bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ma sante yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Géejawaay di la sant yow bii bi borom RDV maa ngi lay ziar bu baax di nuyu bépp doom waalo ak képp ku nga xamante ni si mi ngi safoo Sénégal rawatina waa Géejawaay waa Corniche gi ma jóge di wax bisimilahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla na jàmm yàgg ni sekk njaay ak atumaan ma njaay ngona te nga géej abu demba bàyyi maar manu jëm jabaas jëm ka fàndeen man la mbay jaw ma xaraja bur géej ak mbay jaw ma jóge ca waalo waaw ni bu la neexee nga yokk si mbay njaayoo mbay njaay keroog bañ koy suul ma ngi wax ak gaañi gàbbaleen mu xóot wàqi leen mu yaa jàmbaar ngeen di suul mbay sa gëleel njaayoo mbay njaay waali ndaw ni saa yombe géej tubaab ñibbi geer gumba gi si saaña ak gumbay naa ni ruy ngàttaan yi bare na no gumboo am yàlla jox la làppal si mbus mi bàyyi Yaasin Jóob maaroo Yaasin Jóob maar jigéen guy daan góor si toolu baayam man de jigéen du ma daan sama toolu baay ren di ngeen doomu buur ruux ngeen doomu gaynde njaay tey ngeen ñaanal daw Mbay Jaw mu ngi nekk écrit Njaga Saar école de lutte Njaga Saar pa Njaga yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana def 6 combats 5 victoire benn défaite jëm sama 7e combat waaw sant yàlla bu baax ndax mbay ku ko xam ni dafa mobile man su may bëre damay ñëw def la may def dem ñibbi yàlla moom moo ma bindee loolu muy mbapat muy arène yàlla moom ma bindee loolu te heure bu may bëree ñi may bëreel dañuy xam ni carrément am nañu combat te samay supporters heure bu may bëre dinañu xam ni carrément kii nii caaxaan taxu ko jóg day daan dem wala ñu daan ko mu ñibbi yal nañu yàlla muccal ci défaite di ñu may ndam toujours waaw xam lu muy saf ñoom ñaar ñëpp bu si nekk moo waral ma ñaan yàlla mu musal ñu si defet ndax ndam dara daka dàqul si àddina ndax man du ma mbër moo xamante ni si mbëru koñ la déedéet man waalo gépp ñoo booloo ni ma mbay yow yaay suñu yaakaar tey ak ëllëg géejawaay gépp foo taxaw ñu ne la espoir baa ngi nii kii mooy suñu relève kon man caaxaan waruma lépp lu may def dafa war a leer boo xoolee ay mag kese ñoo ma dar xale bu ndaw koo xamante ni si même pas 25 ans ay kilifa dar la kooku am nañ si yow yaakaar moo waral du ma fooyee sama dara waaw sama papa man toujours damay wax aw ma fayam ndax bu may wax si moom nii sax wóor na alxuraan karim mën naa jooy ndax am fi nga xamante ni si paa bi dafa ma fa toll quoi si man si sama bopp ndax nekk doomu champion rek dafa neex rawatina Souleymane Diaw ndax nit ku ne man dox naa nit ni ma mbay bu ma sañoon sa papa mi mooy doon sama papa wallaay yàlla ma tiim ndax am foo xamante ni si yóbbu nanu fa tey su ma amee fitu nekk fii di bëre keus de Souleymane Diaw moo tax waalo gépp nangu ni moom mooy suñu kilifa mooy suñu mbër mu jur ma ñëw fii Dakar di bëre mënuma lu dul topp si ay tànkam ba raw ko ndax loolu laay ñaan yàlla raw sam pap loolu laa koy ñaan mais du yomb lu tax du yomb mooy ba muy jóge dëkk ba di ñëw fii boobu télévision amul rajo amul barewul journal amul léegi nag ñun ñu ngi ne ay mbër yu ndaw lañ fu ñu gestoo caméra dal na rawatina site internet yi kon gàcce ngalaama Souleymane Diaw ñun góorgóorlu kese moom moo ñu war ba ngir ñu am lu ñu bëgg di ñaan yàlla mu àggal ñu ko incha allah wallahi daf may jooyloo sama combat bii passé jooyloo na ma fi may ngemboo jooyloo na liiru jaan fi muy ngem fi may ngemboo ndax liiru dafa ñëw di wax ak moom lu mu ko xamal mooy kii dama am yaakaar si moom am naa ay mbër mais dama am yaakaar si moom loolu wax jooju daf ma tuuse boo xamante ni si soke na ma daal soke na ma loolu liiru jaan jooy ma jooy wallahi azim kon dama koy ñaanal gudda fan ak wér gi yaram ndax lii yombul ndax sam papa bu nekkul ay 80 et quelque ans tey jii nii presque maanaam ñi mu doon bëreel ñëpp kenn mënatu si muy ñoom Pape Mbaye Gueye ñoom yal na yàlla yërëm leen ñoom duubaleef ñoom ñëpp tey moom yàlla bàyyi ko fi mu am ma man heure bu may bëre mu déplacé wu ñëw jóge waalo nekk mag loolu dafa am num loolu dafa may xabtal billaahi dafa may xabtal heure bu may bëre su ma gisee sam papa loolu man dafa am na beneen affaire bu may def daal di sant yàlla nag di ko ñaanal yàlla mu bàyyi ko sama kanam ba mu fekkee suñu njëkk
waaw ndax yaakaar naa ni boo xoolee samay combat nga xam ni kii ku ko xoole xam ni kii doom ku xam Souleymane Diaw démb xam kii tey dina xam ni carrément kii Souleymane Diaw mooy baayam ndax boo nee mbay da nga naan ragal dara nekkul si moom ndax toujours man dama koy wax ragal yab yàlla la boo xoolee ñi may daan sax toujours ñi si bare dañ naan waruma leen jël ndax ëpp buñ may ëpp mais yàlla moo may suturaal sama fit ak sama jom ak sama xarañte mooy waral ma leen di daan di ñaan yàlla may ñu ndam ci combat yi ne suñu kanam yépp incha allah. sam papa bare na foor ndax daan naa dégg mag ñi naan Souleymane Diaw amul woon foor ndax boo ko jëlee mu mboot la boo ko jëlee mu nooju la boo ko jëlee mu sukkër bi la boo ko jëlee mën na la njiin te bu la jëlee dalay daan yàlla mën loo na ko tànk mën loo na ko loxo kon amul foor waaye si li ma dégg daal tànkam kenn daaw ko laal boo ko mosaan laal fu mu la jëmale fa nga jëm te yàlla mën loo na ma ko man ñaari boor laa si tànk yàlla moo ma ko may foo ma laal damay bëri. macha allah Alaaji Mbaye. Mbaye tey ñu ñëw ci yow nga jëm ci combat. noo ko waajee. waaw alhamdulilah comme waaj ni ma daan waajee sama combat ni ma daan waajee dindiwu ma si dara wàññiwu ma si lu toll na tarfatal ay ni xanaa sax yokk naa tuuti ndax 2 séances laa daan entraîné te ba nii 2 séances laay entraîné ndax bu ma jullee takkusaan damay dem entraînement géej def samay ay atelier def samay physique su guddee su ma ndogoo dem salle de musculation muscle fas yéene nañu démarrer contact bientôt incha allahu rabbi. préparer combat ci weeru koor gi metti na wala mettiwul. metti na ba fu metti yam waaye lépp sant yàlla ndax yàlla mu ngi mën loo may kattan boo xamante ni si ñu ngi koy mën di def kon lépp sant yàlla bu baax a baax dafa metti ba si kanam yàlla ndax woor di entraîné rek lu ne la macha allah waaye sant yàlla bu baax adversaires yi wuute nañu ndax adversaires yi mënuñoo yam looy bëre di daan di dem rek adversaires yi di gën a metti mais man xale laa bu ndaw du ma jël poids boo xamante ni si poids boobu du ma arrangé ndax booy bëree di daan di dem war nga mën di màgg tuuti di développer si kàttan tuuti mais xëy yor doole joo xamante ni si doole bu nga xamante ni si pour ñoom Balla Gaye la wala ñoom Gris Bordeaux loolu du ma ko def ndax sama carrière laay defar ci kanam man sama carrière laay defar ci kanam damay nekk ci yoon bi di bëreek samay morom di leen daan di yéeg nànka ba keroog may nekk au sommet balaa may am 20 combat bu soobee yàlla dinaa dégg daal yi Michael miinu ma ko benn combat am laa ma seetaan mais miinu ma ko daal ñàkk pexe moo waral ma jël ko ndax toog bañ a bëre wala bëre benn combat ci saison ci mbër mu ndaw du arrangement mais yàlla xam na ni sama bët jéggi woon na ñoom Michael wallahi jéggi woon na ñoom Michael xool ci yeneen adversaire yoo xam ne ay potentiel lañu mais comme demee na nii saison baa ngi tëj ma jël ko bégalaat samay supporters incha allah. yàlla xam na ni ñàkk pexe tax ma jël ko ndax xam naa ni même bu dee sama morom mais làmba dana ni la booy daan di dem rek xoolal sa kanam mais bu paa nga xool sa ginnaaw noonu la demee. te moom wax dëgg neex yàlla man miinuma ko mais gannaaw pexe la te père Basirou Babou sam papa Diaw bu Malick Gakou bu Saam ni ma jëlal sam papa bi ma jur ni ma jëlal damay jël dem entraîné ji ndax jëfee ndigal kese incha allah loolu laa gëm te incha allahu rabbi le 22 dinaa ko wan ni ko duma moroom dama koy daan romb ak incha allah. boo gisee sama avance yi ñu koy dégg si mbër yu bare mbër yi ñoo ragal seen ménagères yi di leen wutal ay yoon te loolu jigul mbër mu ndaw boo bëree wut ak say moroom dem ba si kaw jafe-jafe force la da la koy jural force moo tax man carrière Sa Thiès dafa maa neex ay moroomam yëpp la daan man carrière bu yoon boobu bëgg naa si jaar jàpp sama moroom yëpp tër leen sama moroom buy wóoru naan diw moo mën ak diwul nañ ma la jox nga nekk sama moroom ñu bëri keroog ngay xam kan moo mën loolu moom mooy wax ji bu dee bëri maa leen ko dàq bu dee fit maa leen gëpp moo waral mbër yi bare tey jii nii koo ni si Mbaye Diaw mu reculer kon vaut mieux il faut ma jël Michael pour mën a sauver sama carrière sauver tamit sama saison ndax année bi nga bëree benn combat du arrangement ndax boo xoolee Onde le Fou dama koy tudd sax
jox nañ ko sama avance mu bañ. Daouda Sandis yow xam nga ni potentiel adversaire la jox nañ ko sama avance mu bañ. Giro Sera jox nañ ko sama avance mu bañ. Zëm Kan bu Pikine xam nga Zëm Kan bu Parcelles jox nañ ko sama avance mu bañ kon man nan laay def il fallait que ma jël Michael bëree ko wan ko ginnaaw. bëree Michael ndax. du danger si man ndax man yàlla daf maa may ma mbapat taseeg naag champion bu ne si mbapat champion bu ne taseeg naa bëree naag kuy bëree tànk bëree naag kuy mbot bëree naag kuy sukkër bi bëree naag kuy nooju bëree naag kuy gala jaane bëree naag kuy xar jëppet yooyu yëpp bëree naag ñoom bëree naag kuy yanu kon bëranteeg Michael du doon lu nga xamante ni si daf may jaaxal ndax yaakaar naa ni lu mu indi le 22 fekk ka fi bu sooba yàlla si wàllu bëri. boo gisee xeex bi intéressé wu ma sax si man si làmb ndax man làmb kenn waxul kan moo dóor ku daan la ñuy wax te yàlla mu may dimbali maa ngi si 6 combats mosumaa dem ardo benn mbër mosumaa yóbbu ardo te mbër yi ma bëree yëpp dem nañu ardo loxo bi gaaw na vivacité bi gaaw na bëre bi technique na kon Michael bu soobee yàlla le 22 lu mu indi dina ko fekk bu soobee yàlla yenente bi. waa Géejawaay dama leen di woo di si woo sama papa Père Diaw mu jàpp si bu baax ndax jàpp na si te yàgg na see jàpp Père Diaw bu Malick Gakou waalo bi doomu ndeer bi maa ngi koy woo si combat bii di woo tamit sama papa Basirou Babou di woo tamit Ahmed Aydara meeru Géejawaay di woo madame Kanté meeru Sam Notaire pour mu jàpp si bu baax di woo waa waalo yépp Dembel Bambado sama sëriñ Jeylaani Saw sama sëriñ waa Lobbudu Cheikh Amar Ndiaye ñëpp di woo tamit Ajjël Sow maa ngi koy woo bu baax a baax di woo waa Corniche di woo Abdou Gueye sama xarit sama président fan si club Modou Fall ñu gën a xam si wef di woo Sayer Kayre ñoom Dam Ndaw xam nga bàyyiwuma kenn si Corniche bi ñoom Abdou Ñaa ñoom sëriñ Awa Kan sama jabaru mag bi Anta Jaw bàyyiwuma kenn ñoom Cheikh Dex Pambub xam nga bu ma limee rek juum mbiru mbër la waaye dama jub si bés boo xamante ni si c'est intéressant pour waa Corniche bu Géejawaay pour ñu ñëw jàppale ma di woo tamit Bas boroom iPhone boroom téléphone yu baax yi maa ngi koy woo bu baax a baax. sama émission ngay woowee boroom téléphone yi te joxaguma téléphone. nga boo gisee ñooñu ma leen di woo dañu gis samay kilifa yoo xam ne dañ may jàppale. xanaa dina ma jox téléphone man. dina la jox téléphone Bas boroom baax la dinaa def du tout nga am téléphone. Inch'Allah bu soobee yàlla yenente bi. làmb buñ ko réglementé rek dindi affaire parparloo si làmb rek làmba dox te mbër yi bare nañu bare goo xamante ni si kenn ku si ne sa wërsëg ngay jël si làmb ji li la si yàlla suñu borom sédd di nga ko jël dem foo yam nga xam ni yàlla foofu la la yemale waaye ñun yal nañu yàlla egg sa cappaandaw ga yenu tengaare gi fii daw dem Géejawaay zibile continuer dem Waalo zibile jaar Jolof zibile ñibbi si Dakar bu soobu yàlla ñaan naa ko yàlla man Mbaye ndax mooy sama objectif noonu la demee nag français bi daa xóotul mais làmb dama ni buñ ko réglementé tekk ci yoon rek bu boobaa yàlla mën na ko defaraat ba mu dellu fu mu dem règlement bi mooy ku tëgg sa làmb jël wàllu publicité bi delloo ko télévision yii ndax sans télévision yii làmb mënut dox site internet yi bare nañu bare goo xamante ni si nit ñi lijjanti wuñ ko mais làmb ba ka télévision bàyyee publicité si la làmb commencé dellu ginnaaw ba ka télévision yi commencé bàyyi publicité boo masaan dog weeru koor bu ñu defee dara yaa ngi déglu publicité làmb journal yaa ngi déglu publicité làmb lu ñuy def yaa ngi déglu publicité làmb loolu nag moo amatul te nit ñi amatuñu temps wu nekk ci site internet yi rarement lañ ci neex naa TikTok mooy may nit ñi buzz mais télévision yi ñoom ñooy xoromu làmb ja nañ jël seen promoteur nañ jël seen responsabilité delloo seen publicité télévision yi ñu jël làmb ji tekk ci loxo télévision yi bu ko defee làmb dina dellu fu mu nekkoon te ñu dindi affaire parparloo affaire yaa ma neex affaire diw sama mbër la dama koy jàppale wala diw di sama mbër du ma ko jàppale nañ ko dindi tege ko nële buñ ko bàyyee làmb dox jëm ci kanam incha allah.
kon yow PPV bi daal yow da nga cee àndul daal. wallaahi ànduma si te yàgg naa ko wax ànduma si te du ma si mos a ànd du ma si mos a ànd ndax ñun Europe bu ñuy toppandoo ñun duñu Europe tey jii nii yow sa oto sax da nga siy yor sa connexion bu doy sa wifi si sa biir oto foo jëm yaa ngi connexion loo bëgg seetaan da nga koy seetaan boo defee pay per view da nga koy seetaan automatiquement yaa xam da ngay dawal di seetaan yaa xam looy def di seetaan mais fii nit ñi amuñu jot boobu télévision yii làmb mooy am ñu médiatiser ko médiatisation bu doy waar bu jaar yoon ki si ni gis si boppam bu boobaa ku fu nit toog day bàyyi xel làmb ji nit ñi dañuy mën di commentaire si làmb ji toujours mais comme ñu ngi ko dindi si loxo télévision yii làmb ginnaaw rek la tànku ginnaaw rek lay am man maa ko wax. loolu am na solo benn parenthèse la woon ndax fi mu nekk nii làmb moo ñu tax a jóg te ci làmb la ñuy wax. mais tey jii nii Mbaye bëre 6 combats. di am problème mu adversaire am ay nit ña nga xamante ne tey jii nii dañ ne làmb mbëru ci yëfu jàmbaar la mais gis nañ ni jamono ji làmb ñi ciy gën a jariñu sax duruwuñu sax mbër. ñenn ñi dañ naan ñi ay comédien lañ. wallaay. loolu tamit garaaw na de. loolu lu gën a rey day gën a rey làmb lu mel noonu ndax boo gisee suñu papa yi ak carrière ñoom Balla Gaye 2 boo gisee mu neex demee noonu xam nga lu ko waral Balla Gaye day bëri Géejawaay di daan nekk fa champion Modou Lo di bëri Parcelles di daan nekk fa champion léegi automatiquement xelu sénégalais yi seen xel du dem lu dul si ñaar ñii nii ku leen boole daa gis bëre bu njëkk bëre lan daan seetaane làmb mais léegi supporter la ñuy seetaane mbër mi am na supporter automatiquement promoteur day wut xaalis dëgg la da ngay investir def say investissement booy def say investissement xoolal bu baax ni ngay investir mais bu si dugg pour am si kut boo ko naree rek yàlla xañ la il fallait nga teg mbir mi si yoon bu njëkk mag ñi suñu papa yi dañ daan nekk ca waalo dégg ni Mbaye Guèye ngi fii Dakar di toj Souleymane Diaw nga sa waalo di toj Sénégal gépp ni ñaar ñooñ ku leen boole di nga gis làmb bu suba nettali am mais tey jii loolu moo amatul tey Liss Ndiago toog naa ménagère am ni ko sa mbër mi jox ma ko ma daan maa ko mën fuuf xam nga lan la ma wax Mbaye ma ne ko naam mu ne ma ménagère bi nga xamante ni si bëgg nga sa mbër yéeg si kaw du la boole mbërëm ndax yow xam nañ la lii la ma wax loolu kañ la làmba dem mais dañuy jël seen mbër yi di leen jaarale si yoon bu nooy pour ñu mën a egg fu ñu jëm man bu ma ko naree def bàyyi fii dem si Macky Sall laaj ko wàllu agriculture mu jox ma ko ma dem gérer ji ko wàllu bay ba ma naree ragal mbër. Mbaye tey soo déggee lii. ndeysaan sangoo yàlla mu wax jom te waaye jom te ku ko jom yàlla ku jom yàlla jël ko gannaaw ko tef teflu bu ket doxinu gi nekk ne man sa waa daal nga def ok aw jinne aw jaw si ngi seen biir alhamdulilah fii nii ba mu bëree ba pare wallahi hazim xoola dafa kontaan ba jaawale na sax affaire yi mais daf ma doon léemu di ma aar ndax nit amoo lu dul sa njaboot loolu jat la boo xamante ni si day sàmm njaboot day sàmmaloo njabootam lépp mais dafa kontaan ba jaxase kii yi bu ma koy déglu yàlla xam na ne wallaay barki Cheikh Ahmed Tidiane su ma koy déglu man sama xol dafa am feneen fu may moo tax bu ma toogee sax du ma nekk bëgg sax di débat si sama papa ndax am fi mu ma féete am fi mu ñu féete ndax papa la joo xamante ni si yàlla xam na ni du ma toog ni moo gën si bàyyi waaye man moo ma gënal si bàyyi wallaahi ndax du si man kese sax ndax dafa njaboot mais doomam bu si am lu toll na tar fatal ay ni si lu ndaw day jóg taxaw mu jël lépp nag jiital suñu mag Latti Jaw borom Grand Yoff Seexu Jaw gis nañ tamit affiche yu ñu defaral yu rafet macha allah pour préparation combat bi di la wax bii bi
combat bi waa Dakar dinañu gis mobilisation bu ñu mësut a gis bu soobee yàlla ak yeneen bi ak bëre bu ñu mësut a gis incha allah lépp ngir sam pap dina doon doomu champion kon metti na de. torop wallahi torop tey mënuma toog journée du ma entraîné tey dimanche la wóor na si naam samedi ak dimanche duñ ko entraîné mais man samedi sax dama koy entraîné noppalu benn bés muy dimanche yàlla xam na ko ngir rien que bëgg dégg daali ndax Père Diaw daf may wax ju am solo mbay ma ne ko naam mu ni ma sa pap moo mënoon si mbëru Sénégal yi ci anciens yi pourquoi pas doomam ba na mën si ay moroomam te yow li ma gis si yow bëre bi ma gis si yow gisuma ko si benn mbër ndax Père Diaw daf ma xam ba jeexal ma tàkk wallahi hazim incha allahu rabbi si kàttanu yàlla ak mbaaxam ñaan naa yàlla mu may ma ndam si kaw Michael su ma ko daanee ba pare naa am fitu taxaw ni maa ko mën fuuf mënuma ko ndax sam papa toujours daf may dénk baat boobu mbër boo ko daanul mënoo ko bu la wax yóbbu mukk ba nga ni maa ko mën jat yi sa papa doon jat mën nga ko jat bi mu doon jat sànq ni maw jaan wa maw jaakum njuume laam jinne laam dëmma laam kayaafe laam xel mu aay bët bu aay noonu wu aay buur wu aay dag wu aay du maa leen yàlla moo leen te ku yàlla nga umu ni sa loxu mexee ma loxu mexee curulu mexee gobar li mi fetta abada daa iman xànjar dama koy ñaar sa laaw mbaxam neex na yàlla lu waaye doon na mu dëgër loolu pour sama bopp la rek aar la mais technique bi moo bare ndax dama bëre mbapat ba sonn bii bi billaahi li ma bëri si mbapat moo tax ñu bare Cheikh Tidiane Niang seet na ma jour ma taxaw mu ne ma yow foo réer lan moo tax làmb dégguñu la ba léegi bàyyiwuñu la xel si kaw ba léegi wóor na alxuraan te Cheikh Tidiane ban mbër moo ko dàq bëri si Sénégal ah bariwul de da nga leen di compter man Cheikh Tidiane Niang man si ñu ko nawloo man si laa bokk ndax xam mënum bëreem ak Mamadi Ndiaye wallahi azim mais man dama mbapat waalo mbapat ci àllu séeréer mbapat ba sonn mbapat fii adressé ngoor Grand Yoff bëree nit mënuma si wax lu ma si jaaxal nit mënuma si def lu ma si jaaxal bu defet ñëwee nag yàlla moo ñëw ndax yàlla mooy maye mooy xañe di ko ñaan mu muccal ñi ci defet toujours dama koy ñaan defet nekk na loo xamante ni si dafa metti te man nit laa koo xamante ni si dama am kers nitu kers laa moo tax lépp lu may def day leer fulla ak fayda laa koy def le 22 yal na ma yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed. macha allah Mbaye kontaan nañ ci yow lu ñu cëralee woon ci waxtu daanaka jeex na tey ñu bàyyi la rek nga tàggoo comme que mbër yi moom dañuy am carnet saa su ne am baatu tàggoo ba nga xamante ni liste lañ yor lan ngay tàggoo waaw tàggoo bi damay sant yàlla bu baax a baax di julli si yonent bi bu baax a baax di wax waa Corniche bu Géejawaay combat bi passé gis nañu mobilisation bi bii di ñëw naka raw ndax man maay Mbaye Diaw bu Yewwi Askan Wi ku ma xam-xam ma si Yewwi Askan bi boo déggee Mbaye Diaw bu Yewwi Askan bi day ñëw def lu muy def wan la ginnaaw moo waral ñu tudde ma Mbaye Diaw bu Yewwi Askan bi lépp sant yàlla bu baax a baax di woo tamit képp ki nga xamante ni si yaa ngi Géejawaay yi di fa yeewoo yàlla dénk la daraja maa ngi lay woo nga ñëw soutenir ma jàppale ma di woo Philippe borom saal ba marché Maam Jaara di woo Diallo borom saalu golf Père Diallo boxeur di woo Aline Sey 2 sa rakk sa xarit am na combat di woo sama mag Liiru Jaan mi ngi États-Unis actuel dama jàppale si combat bi bu baax a baax di woo sama mag Malick Fall di woo sama mag Anta Diaw di woo Abdou Guèye Sayer Kayre Modou Fall Wef sama mag Demba Diaw Sarr Italie sama jarbaat Youssoufa Gaye Italie sama sët Adama Gaye Italie ñoom ñëpp ak sama mag Malick Fall sa Brésil di woo sama nijaay Doudou Fall Hollande maa ngi koy ak Mbenn Jaata Seck sama waykat combat bi seen combat la maa ngi leen di woo pour ngeen ñëw jàppale ma soutenir ma ndax dama bëgg duy stade ba nga xamal ne Mama Lamine ak Garga de seen supporter duñu xëj stade wallaahi di woo tamit sama papa Père Diaw mag la si man mais père bi moo ñu yóbbaale di woo tamit waa marché Sam
waa ñaari boulangerie waa Corniche ñoom Mama Seexu ñoom Dam Ndaw ñoom Seydina ñoom Thié ñoom Ali Si borom daaru maa ngi koy woo bu baax di woo tamit waa Waalo Jeylaani Sow sama sëriñ Ajjël Sow sama sëriñ waa Lobbudu Cheikh Amar Ndiaye di woo Dembel Bambaaru di woo Mbodj Fall borom téléphone yi man nga may jéggalaat loolu moom tamit naa la booleeg moom sama mag la moo may jox sagaru njàm mais daf may jàppale di woo Ablaye Thiam Ablaye Ndiaye sama téyër bu mag bi ak Samba Der sama rakk sama téyër yi mag yi ñi ngi sa cago lu ñu ñawul baaxul di woo tamit cago gépp témmee gaayam mbaan jagle sanen njaxaay foos dagana risaatool waa ndombo waa jàmmagën ñoom Manga Ndiaye ñoom Maodo Ndiaye sama mag xam nga képp ki nga xamante ne si yaa ngi mbaan ñoom Faamaali Jaw waa jagle waa njaxaay waa jolof waa mbuula waa yang-yang jolof yang-yang waa mbuula ak waa lamsaar di woo tamit waa waa Karloosi bu baax a baax bu baax maa ngi leen di woo di leen wax nan ma jàppale si combat bi di woo waa ñoom Papa Thion ñoom Abu ñoom Pa Almaami ñoom Pa ma Samba Der ñoom Modou Der bàyyiwuma kenn di woo waa écurie Ndiaga Sarr yépp ak waa écurie Balla Gaye 2 nan ma ñëw jàppale yàlla may ñu ndam le 22 ndax le 22 fas yéene naa yëngal corniche de incha allahu rabbi di leen sant di leen gërëm di sant tamit waa RDV di woo tamit waa Grand Yoff foofu moo doon sama première base ndax fa laa defe sama mbappat lépp daanaka di woo waa Grand Yoff yépp Arafat sama mag Latti Jaw sama mag Seexu Jaw ñoom Mbay Naatogo Jaw Ousmane Jaw Zal John Sina kooku sama mag la di woo ñëpp sama mag Jawdin sama pap Souleymane Jaw Pape Jaw Ablaye Jaw Makkan Jaw Omar Thiam Jaw Xaali Jaw Ousseynou ñëpp Alaaji Mamadou Samba Der Demba Jaw ñëpp maa ngi leen di woo combat bi seen combat la di woo képp nga xamante ne si yaa ngi dëkk Cago waa Paaleen waa Njóoreen waa Njóobeen waa Waddeen waa Njëween waa Sàlleen képp nga xamante ne si yaa ngi dëkk Waalo maa ngi lay woo si combat bi di woo tamit woote bi bare na waaye danga may rek waa Ñaari waa Madina waa Njaag Fall waa Mbay Awa